أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وكذلك الباحثون في فقه مذاهب الأربعة noo ngi leen di nuyu baax a baax nuyoo lislaam nuyoo ba gën a tedd tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mbool ñu jéggal. xadis bi ñu fàttali tey dañ koy jëlee ci Abi Qataada radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawmi al-qiyaamah falyunaffis an mu'sirin aw yada' anhu rawaahu Muslim. dañoo jëlee ci Abi Qataada radiyallahu anhu yal na ko suñu borom doon lay gërëm mu wax ne dañuy nettali ne dafa am benn waaye di ko yoreeloon ab bor bu mu ko waroon a fay. Abi Qataada daal di seet waa ji ba gis ko di ko fayeeku waa ji daal ne ko man de wax dëgg yàlla ëmb lu mu la fayee. Abu Qataada daal koy giñloo daal ne ko waatal mu daal di giñ ba mu giññee mu daal koy dëggal ca la ko waxee lii daal ne ko sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawmi al-qiyaamah falyunaffis an mu'sirin. ne ko dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne bëgg na suñu borom musal ko ci njàqare yi nga xam ne mooy am ci bis penc ak tiitaanga ya fay am képp koo xam ne bëgg na suñu borom musal ko ci nee na bu ko nit yorelee bor te amul lu mu ko fayee nu ko muñal falyunaffis an mu'sirin na ko muñal ba jamono joo xam ne dana ko mën a fay. aw yada' anhu mooy wala mu rotal li nga xam ne mooy bor bi mooy ko li mu ko yoreloon def ko sarax wala yu mel noonu rawaahu Muslim. kon lislaam mën nañoo wax ni bàyyiwul dara, lépp loo xamee ne xew na ci jamono ji rek maanaam am na ci solution. kon nit ki bu fekkee ne daf laa yoreel bor te mu wóor ne la kii amul lum la fayee kon lii solution bi mooy nga daal koy muñal ba jamono joo xam ne dana la mën a fay, wala boog la gën sax mooy nga daal koy may li nga xam ne moom la yoreloon. kon lii day tax sax maanaam ak bëggante di gën a dox ci suñu diggante, ndax suñu borom subhaanahu wa taala ñuy wax ci alquran wa in kaana du usratin fa nadiratun ila maysara. kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di bañ a yàq suñu diggante ci ay affaire lu mel ne ay borob yooyu. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis daan ne maanaam bis yooyu nga koy xaar ngir mu fay la, maanaam bis bu nekk maanaam sadaqa dañ koy jàppee. kon lu am solo la dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.